الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dokkeel, di leen baalu xaq te di leen baal xaq. waxtaan yi ñu baaxoo wéttalikoonte ci weeru koor ngir yokke ko suñuy yiw, yokke ko suñuy tuyaab, gën koo dundale weeru koor di ci fàttalikonteet lu aju ci suñu diine ak la ñuy gën a soññi ci ñu gën a góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom ngir bañ a neenal benn waxtu ci biir weeru koor bi. ginnaaw weer la boo xam ne dañ ci profitoo ngir fàggu ci ay yiw, moo tax waxtu wu na rek ñuy bëgg bu dee jàll ci am njariñ. moo tax ñu leen di defal jataay bi ci diggante waxtu yi bala ñoo naafila. weeru koor nag ginnaaw bi mu doonee ponk ci lislaam, ñu di ko jooxe ci biiram dafa àndaat ak yeneeni jaamu yàlla yoo xam ne daf koo làmboo, te muy ay jaamu yàlla yu am njariñ lool te bari tuyaaba lool te mën a jegeel nit ki boroomam subhaanahu wa taala. bokk na ca yooye jaamu yàlla gii ñuy bëgg a waxtaane, waaye jaamu yàlla gii nga xam ne moom la ñu dëgmalit muy taxaw guddi di naafila. lu bari njariñ la lool, bari ay yiw yu ci nekk lool, mën a seetal ruux, mën a seetal ab xol, di tax nit ki di jege boroomam subhaanahu wa taala. muy naafila yi nga xam ne moom la ñuy def ci kanam. borom bi subhaanahu wa taala soññi na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu bare bare ba ñu wax ne sax moom farata la ci moom, doonte naafila la ci xeet wi, waaye moom day mel ne mujj na doon farata ci moom, nga xam ne moom dundam gi yépp xàmmewu ci weeru koor ak lu dul weeru koor. guddi gu jot fukki rakkaay ak ñaar dina ko naafila. wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak. borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax ne ko guddi bu jotatee na nga jóg naafila. xasa ay yabxasaka rabbuka maqaama mahmuda. xëy na ba ëllëgee suñu borom subhaanahu wa taala bu lay dekkal dina la dekkalaale ak maqaama bi ñuy wax al maqaam al mahmud, nga xam ne daana wax ne buñ noddatee ba noppi nañ ko koy ñaanal. ci maqaama yu kawe la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dina ko maye ba ëllëgee yawmal xiyaam. wax ko it ne ko yaa ayyuhal musammil xumil layla illa xalila nisfahu aw unxuz minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. wax na ko ni it yow mii nga xam ne yaay aji sàngu ji, na nga jug taxaw guddi yi di naafila. guddi gi yépp ba mu des tuuti, wala genn wala guddi gi wala lu ko yées, waaye na nga taxaw guddi yi di naafila.
ndax kat inna naasi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila jaamu yàlla yi nga xam ne nit ki daf koy def ci biir guddi gi borom bi subhaanahu wa taala nee na moo ëpp doole moo ëpp tuyaaba yi nga xam ne daf koy def ci bëccëg mu feeñ kon naafila guddi borom bi subhaanahu wa taala soññi na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare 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 tagg it lool ñi nga xam ne ci jaamam yi ñoom ñoo koy taxawe di ko def tagg leen lool wax leen it ba ëllëgee tuyaaba ya nga xam ne ak la nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi leen koy xaare di leen ko waajale ngir faye leen ko liñ doon def am na ñu mu doon tagg ne ñooñu de tatajafa junubuhum anil madajixi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquun aw gaaya nga nii ñoo xam ne bu guddi jotee ba nit ñi di tëdd seen lal yi nee na ñooñu dañuy jóg di fanaane ñaan seen boroom ci kaw ak ragal ak lépp loo xam ne seeni bëgg-bëgg la ak seeni xemmemteef ñu di ko ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala nekk ne fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun ñooñu de la leen yàlla dencal ci ak pay bu ëllëgee seen xol dina ca sedd goo xam ne kenn munta takk pay googa nu mu toll wax na it ne wallazina yabituuna li rabbihim sujjada wa xiyaama ñi nga xam ne dañuy fanaane sujjootal seen boroom ak di taxaw di naafila wax leen lu bare bari fam leen jeexale mooy ñooñu de ulaika yujsawna alxurfata bima sabaru bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala dina leen faye ay néeg ay saal yoo xam ne ci biir àjjana lay doon xaalidina fiha xasunat mustaqarra wa muqaama nee na ñooñu ba ëllëgee kon ñi doon taxaw guddi yi di naafila mu metti lool ñu muñ ko nee na bu ëllëgee tuyaaba yooyu la leen di yàlla di faye lu baree bari ci ay tuyaaba ak yiwu borom bi subhaanahu wa taala wax na ko ci ñii taxaw guddi yi di naafila muy naafila yi nga xam ne ñun baaxoo nañ koo def ci weeru koor yi leneen lu dul weeru koor it ku ko saxalit yiwu baree baree ngi ci dina la jokkaleeg sa boroom dina taxit nga gën a jege yàlla moo tax nit ñu baax ñi bokk na ci liñ daan yare ki ñuy àggale ci seen boroom di ko tarxiyaa di ko sant muy naafile guddi lu mu néew néew loolu dafa bokk ci liñ daan yare ak liñ daan yéegee ñi nga xam ne ñoom la ñuy yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadis yu bare bare wax na ne alaykum bi xiyaami layl fa innahu da'bu saalihin xablakum wa huwa xurbatun ila rabbikum wa magfiratun lisayyi'aat wa manhaat lil ism yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na maa ngi leen di dénk ngeen di taxaw guddi di naafila ndax nee na kat loola ñi leen jiitu woon ci nit ñu baax ci seeni aada lañ ko boole woon aada woo woon nañ ko saxal boolem nit ñu baax ñi jiitu woon aada woo woon nañ saxal guddi bu jotee ñuy jóg di naafila ndax nee na
loolu da leen di jegeel seen borom ak jaamu yàlla la goo xam ne da leen di xëcc di leen jegeel seen borom day taxit suñu borom faral leen seeni bàkkaar naafila guddi day tax suñu borom faral la say bàkkaar ndax am na xadis bu mu doon wax ne ki nga xam ne mooy taxaw di naafila wala di julli saa bu sujootee ay bakkaaram noonu lay waddee di tasaaroo ci ay mbaggam di wàcc nee na it wa manhaatun lil ismi taxaw guddi yooyu di naafilaat day dox sa digganteeg def bàkkaar kon loolu bu nee la bokk na ci yi nga xam ne bu ko nit ki dee def dina ko jegeel boroomam dina yomba dégg ndax ginnaaw da lay faral say bàkkaar ba noppi wëlbatiku di dox sa digganteeg mën a def bàkkaar loola ko ca sax ba bu yàggee da nga jege sa borom am waxoon ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar ndax julli loolu la borom bi subhanahu wa taala waxoon ne loolu lay def ci diggante ki koy def day téye ngay def ay ñaawteef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na it ne inna fil jannati xurafa turaza zuhuruha min butuniha wa butunuha min zuhuriha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na ci aljanna néeg yoo xam ne na ko borom bi subhanahu wa taala defare xam naa day mel ne comme ay verre ni muy mel fii néeg yi nga xam ne dañoo am ay verre nee na nga xam ne biir gi ak bitti bi doo leen xàmme boo taxawee ci biir di seen la ca bitti boo taxawee ci bitti di seen li ci biir nee na fa qaala ahrabi am benn ahrabi bu ko laaj mooy arab yi nga xam ne dañ daan ñëw rek di makka ngir ay yitte léeg-léeg ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toll ci waxtu di fàttali nit ñi wala mu leen di waar ñooñu nag li ci ëpp dañ daan mën a laaj bu ëpp ñoom ñoo koy laaj arab yi bi na ko liman hiya ya rasulallah waaw néeg yooyu ngay wax yu taaru yu rafet yooyu ana ñan ñoo ko moom wala ana kan moo ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii de ca lañ bokk liman ataaba alkalaama wa at'ama attaama wa adaama siyaama wa salla lillahi billeyli wannaasu niyaam mu ne ko de ñii ma nga xam ne moom laay wax seeni melokaan ñoom ñoo ko moom ki nga xam ne wax ju teey rekk lay wax mooy wax ju rafet ñi nga xam ne dañoo mën a joxe aw ñam ñi nga xam ne dañoo aadawoo saxoo di woor waaye ñi nga xam ne it dañuy taxaw guddi di naafil fekk nit ñaa ngi nelaw wa salla lillahi bil layli wan naasu niyaam bu guddi jotee ñuy taxaw di naafila fekk nit ñi ñu ngi nelaw nee na bu ëllëgee néegi yooyu ak saal yooyu nga xam ne noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala waajale nee na ñoom la ko borom bi subhanahu wa taala di fay wax na it ne ataani jibrilu fa qaala ataani jibrilu fa qaala ya muhammad hish ma si'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta
fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa alam ana sarafa almu'min qiyaamuhu billayl. nee na Jibril ñëw na ci moom ne ko yow yonent yàlla Muhammad dundal lu la neex waaye na nga yëg ne bis dina ñëw nga jóge fi. bëggalit ku la neex waaye bis dina ñëw ngeen tàqalikoo. jëfalit lu la soob waaye na nga xam ne loo jëf yàlla dina la ko fay. waaye nag na nga xam ne tedd ngay ab jullit tedd ngay aji gëm mooy muy taxaw guddi di naafila. mooy taxaw guddi di naafila. tedd ngay ab jullit mooy muy taxaw guddi di naafila. loola tax lu mat a fonk la. rawatina nag occasion yu mel nii ci weeru koor yi nga xam ne yàlla dina la baaxe nga mën a ànd ak ay nit ñu koy def ñoo xam ne dinañ la mën a wéttali nga xam ne loola ab soññi lay doon ci yow. occasion bu rëy rëy lay doon. jullit bu ne bañ koo sàggane fexe ba bu ko munta def ci waxtu yépp ci at mi yépp weeru koor yi moom mu fexe ba góorgóorlu ci di taxawe naafila guddi yi ndax yii ci yàlla dige ñu mën a dajeek moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wane na it ne taxaw guddi yooyu di naafila takk wut ci nit ki mokkal alquran rek. ki mokkal alquran xëy na dina gën a yomb ci moom waaye nee na mën naa bañ a takk ci loolu ndax kenn ku ci ne la nga man ci alquran boo ko taxawee yàlla dina la ko fay moo xam nu mën di toll. loola tax mu wax ca xadis ba ne man qaama bi xasri ayatin lam yukutab min alxaafiliin. nee na képp koo xam ne taxaw nga guddi naafila lu mat fukki aaya nga jàng ko lu mat fukki aaya jàng ko borom bi subhaanahu wa taala dina la génne ci ñi nga xam ne dañoo sàggan te fukki aaya dafa mel ne bariwut. nee na képp koo xam ne taxawee nga guddi naafila lu toll noonu lu toll ci fukki aaya rek suñu borom subhaanahu wa taala dina la génne ci waaye sàggane. te loolu ci yi muy soññee la bokk. wala takum min alxaafiliina bul bokk ci ñi sàggan wax na ko ci alquran. te nee na képp koo xam ne guddi bu jotee lu mu néew néew def nga fukki aaya yoo xam ne da nga ko naafila da nga génn ci ñooñu. wax na it ne wa man qaama bi mi'ati aaya wa man qaama bi mi'ati aaya kutiba min alqaanitiin. nee na képp koo xam ne góorgóorlu nga ba guddi jot nga naafila lu mat téeméeri aaya moom it bariwut. nee na borom bi subhaanahu wa taala dina la boole ci xaanitiin yi ñi nga xamante ne ay jaamukatu yàlla lañ. lam doon wax ci aaya ba inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqaanitiina walqaanitaat. nee na nag képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci kuréel boobu yàlla di wax bu guddi jotee góorgóorlul bay naafila boo naafila lu mat téeméeri aaya rek da nga dugg ca kuréel boobee. nee na wa man qaama bi alfi aayatin kutiba min almuqantiriin.
képp koo xam ne nag góorgóorlu nga ba naafila lu mat junni aaya day mel ne lim bi boo ko déggee dina la nuru lu bari waaye moom it taxu koo bari nee na borom bi subhaanahu wa taala dina la jox ci tuyaaba loo xam ne xintaar la ko arab di woowe xintaar nag manees naa wax ne rek dañ coo jublu woon nattukaay boo xam ne bu baree bare la lim bu bare boo xam ne mënuñu koo lim ñu tënkee ko loola ci alal ci or léeg-léeg ñu ne tolloo la ñeent fukki junni dinaar léeg-léeg ñu ne tolloo naag juróom-ñett fukk junni dinaar léeg-léeg ñu nattale ne mi ngi toll ne koo xam ne danga rayoon aw nag tàllal der ba sotti ca or ba mu fees loolu na mu toll nee na noonu la xintaar toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na képp ku góorgóorlu ba guddi jot nga naafila lu mat junni aaya yàlla dina la jox ci tuyaaba lu toll noonu xintaar junni aaya nee nañ li tàmbalee tabaaraka ba naasi loolu mat na loola kon taxu koo bari kon naafila guddi borom bi subhaanahu wa taala lu mu fonk la santaane na ko lu baree bare tagg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def wax lit tuyaaba ya nga xam ne bu ëllëgee dinañ dajeeg moom waxoon na ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun aaxidiina ma ataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu xalilan min alleyli ma yahjahuun waxoon na ñi ragal yàlla bu ëllëgee aljanna yu mel nii ca la ñuy nekk yoo xam ne day rafet lool bari ay bëti ndox yoo xam ne dafay nekk nee na suñu borom di leen jox seenu fay nee na ñooñu nag daa am lu ñu defoon laataa ñuy am loola innahum kaanu qabla dalika muxsinin dañ daan rafetal loola tax ñu am fay du mel noonu waaye it nee na kaanu xalilan min al-layli maa yahjawoon dañ caa boole woon it la ñuy nelaw guddi bariwut ndax dañ daan taxaw guddi di naafila looloo tax ñu am pay yooyu kon naafila guddi ci jaamu yàlla yi nga xam ne dañ koo mooñaale weeru koor wi day mel ni ci la bokk doonte dañ lay wax ne sunna la wala lu ñu sopp la rek ci di ko def waaye nag noonu baat bi mu wóowu lu oyof ci ne dafa dañ koo sopp rek wala sunna la noonu la màgge lool noonu la bëree ay yiw lool noonu la mën a xettalee noonu la mën a àggalee nit noonu la mën a jegeele nit digganteem ak boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay bu ma sa ñëw ci moom ne ko yaa rasulallah araayta in shahidtu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah wa salaytu as-salawat al-khams wa sumtu ash-shahr wa qumtu ramadan wa
ataytu saka dafa ñëw ci moom ne ko yow yonent yàlla bi ndax bu fekkoonte ne tudd naa baati seede yi wax ne amul benn buur bu dul yàlla yow it yow la yàlla yónni di matal samay julli juróom di woor weeru koor ba noppi di taxaw weeru koor di ko naafila ngir won la ne doonte dañ koo def farata waaye nag lu mat a bàyyi xel la taxaw weeru koor naafila ko di joxe asaka bu ma ko amee loolu moom bu ma ko doon def yam ca moom noo ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man maata ala hada kaana min as-siddiqin wa suhada képp koo xam ne kon saxoo nga loolu yam ca na nga yëg ne boo faatoo borom bi subhanahu wa taala dina la boole ci as-siddiquun ak ñi nga xam ne martaba shahid lañ am kon naafila guddi mi ngi noonu ci jaamu yàlla yi nga xam ne dañoo ànd ak weeru koor ci la bokk kon nañ ci góorgóorlu bu baax di ko matal di ko def ndax bari na ay yiw bari na tuyaaba bari na lu ci nekk ci ay njariñ lool yàlla ñu borom bi subhanahu wa taala defal ndimbal defal ñu kattan duñ ko mën a taxawee te mu nangul ñu dafa mel ni waxtu wi jot na kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق